dalé nak jamm ci tas info abonnel ngir dara baña dila raw dalé nak jamm seen and ak seen chaîne youtube tas info situation bi feulé ci zien sor xam ngeen né demb ci ngone gi ba 21h di jot ba ni xaju goudi li nga xam dañ modi affrontement yi dafa wéné digënté ñi xam dañ ñodi ay manifestants ak ñi xam dañ ñodi way tak deri ndax kat la ci am modi tak deri am dañu am renfort bu béré béré bo nga xamanteni foko tak wéssu nako waral na li nga xam dañ modi seen jambar lo gënal di wéy ñom seen digënté ak ñi xam dañ ñodi way manifestants yi lolé nak ma nga doon am ci feulé ci aslm nema ci fofé ci guetu keur ki di ousmane sonko ndax ñom ñi di tak deri dañu amane ben mouvement bu réré attaquer boy bu pousse len luy soré soré ci la boy riposté arrière reculer ñi nga xam dañu di way tak deri ci lu mat 300 mètres ba ñu mujjé arrière reculer wat lolé waral ba li nga xam dañ modi manifestant gëna wéy ci fofé ci zigen sor ñi ngi yaakar ak dal ci bis yi di ñëw ci gannaaw ba nga xamantene li di verdict bi jëm ci procès bobu ñang koy xaar ci fan yi di ñëw mudé le 1er juin bi nga xamantene ci la ñu jëm wé leen di and ak tas info ngir man di am information yi biir réew mi ak bitim réew ak lépp lo xamantene nek na fi urgent dinañ ko indi ci son dépêche ni envoyé jaa ngeen def.